asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli seen suñu leen di nuyu di ziar fas yéene waxtaan ak yéen si garabu guy nag dafa ne garab bu yéeme nekk na garab goo xamante ni garabu cosaan la te li muy faj bari na guy nekk na garab goo xamante ni xam nañ ko baax fii si Afrique de l'Ouest te si gànnuus même la ëppee suufu gànnuus suuf su nooy muy joor bi mu nekk garab goo xam ne léppay faj mais soo jëlee xob bi tey xob bi la ñuy waxtaanal baax na si kuy ñaq bu bari baax na si siburu muy xobu guy bi baax na si feebaru asthme day faj li ñuy wax ver de Guinée booy amee jaare muy biir bi daw daf koy faj ak inflammation intestinale soo demee ba say butit di tàng di lakk sooy jël xob boobu daf koy faj soo amee yenn infection urinaire yi muy feebaru saw si ne si saw daf lay dimbali ba loolu nga tàggu moom bu njëkk mag ñi dañ daan jël xob bi di ko def laalo di ko booleeg yoroxlaan ñax bu ñax yoroxlaan muy ko am solo nit ñi dañ ko bàyyi léegi mais nañu delluwaat si guy xam ni guy lépp a ngi si mag ñi daanañ ci denc mbóot boo xamante ni boo ko utilisé def ko galaaju sàcc ku dugg sa kër maanaam li ma doon leer mooy xanaa nga fekk ko mais du yóbbu dara kon guy nekk na garabu ci daan gu am solo goo xamante ni daañu si dellusiwaat incha allah. En français, nous allons parler du baobab, ça de l'Adansonia digitata. Cette plante serait efficace contre plusieurs maux, mais nous vous parlerons aujourd'hui des feuilles, des vertus des feuilles de baobab. Ces feuilles abaisseraient la fièvre, quel que soit le degré. Elles sont efficaces en infusion contre la malaria, le paludisme, les gonflements ventraux, l'asthme, le ver de Guinée, la transpiration excessive, les diarrhées et l'inflammation intestinale. Nous n'oublions pas que ces mêmes feuilles soignent la dysenterie et les affections urinaires. Dans le passé, les gens l'utilisaient pour parer au vol, ou un voleur, pour parer le vol. Donc, c'est une plante traditionnelle, nous y reviendrons. Merci.